بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه góor gi Ahmed Lamine Diène dafa doon sàkku ijaaza ci Serigne Babacar Sy góor gi ni ma laaj ko ban moo ko gënal ma laaj ko ko mu ni ma bu mel na bi mu defaloon Ousmane Jama Ba ma wax ko ko mu ni ma comme yaa defoon bu Ousmane Jama Ba ba defal ko bu mel noonu mu mel na xam nga ijaaza ci bopp bi ñu ngi koy dale fal yaalamil muttali man ma mujjël ko إجازة إلى العلا ترتفع مقبولة فليعلم المطلع إجازة إلى العلا ترتفع مقبولة فليعلم المطلع منها خيار أمة تنتفع بإذنه فليعلم المطلع بها يسر سالك متبع ووافد فليعلم المطلع تجيز إعطاء لمن ينقطع إلى السماء فليعلم المطلع
يدركه من ينتمي أو يرجع لقطبنا فليعلم المطلع سبق أن تركه يمتنع على امرئ فليعلم المطلع قد خاب من بدينه يرقع دنيا الخنا فليعلم المطلع والدين لا يسعه متسع من الفضاء فليعلم المطلع أسمعه الأجيال كلا مسمع بين الورى فليعلم المطلع الموت فيها جنة تقتنع بنورها فليعلم المطلع من لا يريدها ولا يرتدع ففي الشقاء فليعلم المطلع أدلى به البدر الذي يوقع بخاتم فليعلم المطلع صلى الإله ما غدا تجتمع أصحابه فليعلم المطلع عليه والآل الأولى قد سمعوا ما قاله فليعلم المطلع مشتاق كمن يستودع لظله فليعلم المطلع قد زرته هناك وهو موضع مقدس فليعلم المطلع فقلت هذه أدمع تندفع مصبوبة فليعلم المطلع عن والد الذي غدا المبتدع يخافه فليعلم المطلع يحب ما فيك ولا يشجع إلا الصفا فليعلم المطلع وللهدى في حضرتيه موقع وللرضا فليعلم المطلع ما زال خلق الفاطم ينطبع في خلقه فليعلم المطلع بين الكرام الشم لا يوقع عداوة فليعلم المطلع توسلي به إليك يقنع توسلي فليعلم المطلع أما التعلق به فيسرع تلك الخطى فليعلم المطلع بل إنه من الصدور ينزع مظنة فليعلم المطلع pour ijaza amal Lamin Diène Ba pour wax la ni nit
amul lu dul ku sopp kilifa lool rekk la su dee gàllaaj lool la su dee yiwu lool la tabarkal la façon bu nekk àdduna dina ko mel mais mësuma yëg mu mel lu ma tax a dengi mësuma ko yëg te fii dëkk la gan lañu fi sax waaye dalal nañu gan lañu fi sax wante dalal nañu nu am député maire bu ñu wax monsieur Samb mu ñëw ni ma jaaxle naa lool ci dëkk bi parce que façon bu nekk dox naa ko ci Senghor pour mu dimbali ñu defar dëkk bi ma bëggoon rekk ànd ak yow nu dem bett ko nga wax ak moom piir ma ni ko ay ca ba yàlla dogal ma waxtaan ci ak moom ba ma joxe ay instruction pour ñu yaatal waxuma ñu xatal waaw mu ngoog mu ne nañu dégager jàkk yépp waaw bu fi kenn def dara ñu may nit ñee ko moom kenn moomu ko et puis c'est tout leneen amul tax na gan lan fi yaatal nan waaye am na lu nu fi dox am na lu nu fi dox Senghor def ci yitte bu day na jey li ci war yépp mu def lu ko budget yi mu war a wotelu yépp mu wotelu ko nit ñépp ñu jële leen seen place yóbbu leen ci gannaaw dëkk bi bii dañu bëgg mu yaatu nit ñi moom ko kenn bañ fi def dara man mii ma ànd ak monsieur Samb ñu dem seeti Senghor ma wax ko mu d'accord ci waaw pour war la ni rek ku sopp sa kilifa nga sopp ko boo ko noonu rek la deme su ko defee lu mel nii nag tabarkalla wéetal la yal na yàgg te ci barke borom yàlla dinu may wér ci barke borom yàlla dinu may leer ci barke borom yàlla dinu defal xéewal bu ñu mën a suturloo ci àdduna tabarkalla bu nu dajeek yonent bi ëllëg mu sowenu lu ko yàlla di defal bi may génn léegi terang bi sunu wayjur wi daan def at mu jot Serigne Saliou Mbacké tabarkalla man sama wayjur la sama kilifa la waaye sama copain la yàlla dogal na loolu te yàgg na boobu ñëwagul souvent
dama daan wax ni bul demati vacances del ñëw fii ci man di fi def si vacances loolu la ma daan wax pour wax la ni yàgg na tabarkal la waaye teraanga yi mu daan def yëpp defaat na ko ci gàmmu gi tabarkal la kon nag ñu ngay ñaan rek yàlla di yokk leeram di ko yokk rek di ko yokk tabarkal la yal na ko yàlla defal ci barke way juram yu tedd yi du dëgg bu ko defee itam kilifa yee fi nekk ay wax naa leen di kilifa yépp ci daara ji lañu bokk ñoo nu ñemeloo daara tabarkalla buñ ci jógee ay wëllëre rekk a fi nekk donte ñoo nu yilif ci gouvernement itam ay wëllëre rekk lañ bu ko defee mu des sunu xariti bopp yi tabarkalla ñu ngi fi di sawar tabarkalla yal na yàlla yokk seen cawarte buñ ci jógee nag ñu dalal sunu sëti bopp yi waa daayira bi daayiratul mustarshidin ñoom ñooy sama sët loolu la yàlla dogal fu ñu ma gis maam Cheikh rek maam Cheikh fu ñu ma gis rek maam Cheikh ba ca xale bu tuuti moo gisee rek maam Cheikh nangam tabarkalla loolu la yàlla dogal dama leen di tooñ rek di leen tooñ rek waaye yàlla moo dogal loolu jaarale ko ci seen loxo patron Serigne Moustapha mu mel ni kon nag nun ñépp noo ko bokk nun ñépp noo ko bokk tabarkalla maa ngi ko nettali dafa am kenn ci ñoom ni ma maam Cheikh man dama bëggoon dem jàngi ci jaamiat Oxford ma ne ko entièrement d'accord wante dafay laaj ku ko parrainé c'est-à-dire un chef d'État anglophone mu ne nga wutal ma ko ma woo kenn ci sama doomi ndey yi fi nekk yónni ko ci benn chef d'État anglophone ni ko dafa am sama benn sët bu bokk ci daayira bi te dafa bëgg dem jaamiat Oxford pour jàngi fa mu ëmmatee ambassade ba ca Londres ni leen dem leen jëli ko dalal ko taxawu ko mu def testam ñu yóbbu ko def ci yitte bu la kenn mënul nettali ba ñuy dem nag ñu ni naa leen defal lettre man leen matu ko ñooñu ñoo nu gën a réaliste parce que ay anglophone lañu ñun ay francophone lañu un francophone n'est jamais réaliste ça il faut le dire man leen du soxla lettre dem leen rek bu ngeen di àgg téléphoné leen ko li ma leen wax di ngeen ko gis ñu dem rek téléphoné ko mu ni ñëw leen gaaw yàkkamti na ko ñu dem mu téléphoné ambassade ba ni na ngeen dem jour sangam jëli surtout cheikh ba bokk ci daayiratul mustarshidin ngeen toppatoo ko pour wax la ni loolu barke góor gi la
lu barke góor gi la tabarkalla mu feeñoon la loo xamul lan la. dama nekk ci prison bi ndeysaan policier ya fa nekk yëpp attaché ci man ñu boole leen ni leen daal loolu wóorul parce que ñoo cheikh ci prison bi te ñoom dañu attaché ci moom. loolu kenn mësu ko gis. al di wax ba suggérer pour ñu indi beneen corps bu dul policier yi ñu dem indi beneen corps ñu ñëw ñu armé leen ca kaw ba ci suuf ñu ñëw ñoom itam rek indi seeni exigence wax ni ku bokk ci seen corps rek ka leen mën commandé te du ñu nangu leneen ñu dem wuti kenn ku leen commandé ci seen corps ñu indi ko am ku ma ni gis nga soxar rek a tax ñu def lii te man yëg naa ni moom ci ña ko def la bokk yëg naa ko ma ni pat rek waxuma ko dara mu ni ma gis nga indi nañ fi koor bu bés boo xam ni dañ doon jox ay instruction nangam ma ni pat rek naka lañ ñëw ni nañ leen utal officier bu bokk ci seen corps ñu dem jëlee li leen officier mu ñëw ni ma gis nga indi nañ fi officier bu bees ñëw pour xeex la rek moo tax ñu def ko ma ne waaw xeexu la man yëguma ni maa ngi ci prison parce que sama néeg ak prison benn la mu ñëw ni ma ki ñu indi ko sévère la kanam nga man sax ñemewu ma ko ma ne ko yow waaye mu ne ma naa la ko woon bu accès rek mooy indi ko woon la ko naka la agsi ba mu ñëw ñaan ma ndax naa ko mën a indi ma ne ko ni ñëw mu indi ko rek gis mu song ma ni ma ñetti at ngi maa ngi laa wut dal di daw xaat dem daral ba jënd ñaari xar yi dal di commencé noos bi mu ne ma way danga ko xam kii ñoo bokk maam te tudde na ma doom dafa jommi yàlla àtte ñu ni pexe du jeex daldi daw rekk dem ca Senghor ni ko àdduna tukki ndeke ka nga fa yóbbu nii la mel ak Cheikh Senghor ni leen loolu du dëgg ñu ni ko kay mu ni laa kooku sama chance la dañ ma ko wóol mu ñëw ndax man ku ma juba Cheikh rekk la bëgg ñu daal di koy wóolu mu ñëw Senghor ni ko waaye ndax mën nga ci dara mu ne waaw mais à une condition nga yebal fa une délégation gouvernementale waaw ci laa ciy soog a mën a wax ci ëllëg sa rek ñu yónnee si ma ministre de la justice et ministre de l'intérieur loolu ku ko sa kilifa yi defal te du ci jóg tabarkalla tout le temps du ci jóg tout le temps
yu mel noonu ni mu ko mane dafa ëpp waaw kon nag ku ko sopp war na nekk sa xol waaw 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 kon nag ku ko sopp war na nekk sa xol nekk sa biir xol tabarkalla te am na ci ñu ko xamul mësuñu ko gis waaye tey ni ko ñu jëkk ña soppe la ñu ko soppee tabarkalla loolu yàlla dogal na ko cëram la nag wax dëgg yàlla cëram la moo ko moom ko defee nag ah nu nekk benn rek ci sunu biir di jàppalante tabarkalla bañ a xeeb sunu doole kilifa bañ a xeeb nag suñu doole kilifa tabarkalla yàlla jox na ko doole waaw bañ a xeeb suñu doole kilifa yàlla jox na ko doole tabarkalla noonu xam nañu loolu yàlla jox na ko doole man mësuma fàttaliku fu dara ne xay cëpp ba ma am xel ñaar mu ko damay xam ni toujours rek moom ci li ko yàlla defal mooy bokk na ca mu aar njaboot loolu maninam la tabarkal